No sé. ¿Qué? No sé, tarde. No me tarde. ¿Sabes a vivir? ¿Sabes a vivir? No. No sé, te quedas a vivir. Y ambar pir, muy a vivir. Ambar. Si good boy, wuri ambar bay. Si si good neck, chief, mi obuta jamne. Y ambar pir. Yo te quedas a good job. Lunca fai si sale rec. Mudem jindal ka ben ak yeen sofa notre ay ta fa fo xamé lolou man ma len deglu boy bi ñew fi di ko sofa fi ni ni la boy bi lu ko waxul da ka faté xam lo ci gëlé ya bakkat bébé bébé calme toi bébé bébé fi biro la bébé ay fa la nekkon yow bobu dem nga sha bobu ma mom rek fi ne boy bi di alu ne boy wo bu jaay ragal naka torop xam nga xalé jigen dañu oodi ha Non, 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 Mais man modèle sék man dama sétlu man gisoguma fo woré man yow sa bour ngén la café fa dama ngan xanduma jigé nanti lan yow man modèle sék biñ da nga man biñ oré beulé sa jour ngan mais yow jigé day am ngant wéru ko taa est ce que xam nga dama fogandi lolu man rek mako sétni ah tafa ki biñ woré ba lég wor ben jour mais ngant ba ñi ngi xaj wéré wa lolu mën na nek té lolu dañu waxanté dëgg rek non eh man modèle sék gor gorul lé Non, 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 parce que l'ingrédient de minimum, c'est pas normal. Ça, ça a rien dans le corps à bailler quoi. Il voit où les bailler. Bah, voilà, comment tu vas? Dis-le, mademoiselle, c'est classe, mon gars. Café à Bari. Ah, monsieur, nous sommes même bonnes ouvrées. Mais bonnes amendantes après reste à vider. Quand il m'a salé, toi qui kéris, n'a pas de scène, ma chalaxine, n'a pas de chalaxine. Bah, il m'a dit, il y a un milliard de milliards de chalaxine. Non, des fois, boy, good, des fois, ma chalaxine, ça traverse. Non, boy. Malo, amna makhalu makhalu deseri tek na ci tag jeen nga wor ba bo len tamalu bon quoi non ki mademoiselle sek dafa bëgg lu yom non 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 ki tayaw do dafa melni oustaz birima mi ngay muuro yow gëmo ko de akama gam oustaz birima man mi deg oustaz birima parce que birima wax na ci waxati ci waxati ci ni ak sa duré dafa dama jam gana ka wax am la de affaire bi bu len arrangé wul dum deglu biri de dañ koy def ci way ñu tay mom bu day mala do nan kene bu ko dox tous Reportage. 48 heures ku ne am nga Wayo investissement à long terme d'accord mais yow c'est investissement yow xol échec lay doon parce que yow xalé bi nogula way aduna bi muy baax xali jigéni xar mat rek lañ nek d'accord aduna bi muy baax goor lañuy maran mais yow lañ maran ñu ñu faté ngi ñak fayda ya nañ maran mais lañ mom dina lo xamal duñu ko tabax dafa réré lu bari ci man man ma sel sek man dama mëna xex mais tafa xamul lolu yow da nga mëna xex damay ñew di liggéey japp sama ñambur mu fogné man ben yambar la bo xamanteni xaw tafa tay lay xamni man dama mëna xex kon da ngay xex ba tafa ñu yow nek nga wara taxal moy xale bu jigen bi yow baye tafa way yow defu la dara ak ko fayda et puis ñu leen ni mbaran rek amu leen lu ak ciol